yaa ngi mel ni ku ñu tànn ci seen biir jagleel. salaamaaleykum mbokk Nouvelle Vision TV 313 ñu ngi leen nuyu ci seen émission rab bi seen émission rab bi nag bu ngeen ko déggee dafa tënk lu bari parce que dañu nekk ci situation yoo xamante ne déjà rab ak musique bi lépp loo xamante ni ci wàllu actualité la rek tey jii dafa am lu ko undu muy mbir mii nga xamante ne dafa lëmbee àdduna bi lëmbee Sénégal sax mu rawati ci Sénégal gi ñu nekk muy mbiru gaal gi suñ ko tuddee gaal gi mën nañ ko tuddee mën nañ ko tuddee nuñ ko tuddee ti sax Barça wala Barsaq mais loolu lu doy waar la sëñ bi loolu ñu bëggoon rek balaa nuyoo beeg dara rek nga wax man Barsaq nit war na jël xalaatam mu di koy def ci Barsaq. waaw maa ngi nuyu waa Sénégal di leen ziar bu wér di nuyu waa Nouvelle Vision bu baax di leen ziar di leen jaajëfal waaw may dugg direct nag si question bi nga ma laaj mooy Barça wala Barsaq parce que dafa am lu ko waral c'est que li ma doon wax rek moom lay wax tolluwaay la c'est que Barça wala Barsaq ça veut dire mooy damay dem Barça wala ma dem Barsaq ça veut dire nag loolu bu ko nit dee waxee day dem ba ni nga xam day nekk tolluwaay si moom mais nit moom gars yi ba ñu ngi ko tuddee xaru mais man jàppee moo ko xaru parce que bu fekkoon ne ku dem dee mën nañ ko tuddee xaru mais comme ay nit a ngi dem di yegg sëñ bi démb wax na ci nee na loolu boo xoolee mu bari fii léegi ku koy def tamit daanaka xaru la non mënul nekk xaru parce que voyage la quoi comme voyage yëpp avion ngi daanu oto ngi accident ñëpp ngi def di dee parce que li ñu ko mën a tuddee mooy Barça wala Barsaq ku sës moo koy def mais man actuellement nii fi ma toll ci sama xalaat ak sama expérience bi nga xam ne dund naa ko si biir gaal yi mooy nit ñi xale yi ñu bañ a dem mais tam bu ñu bañee dem tamit ñu xool lan la ñuy def bañ toog fii ci dëkk bi parce que tam Barça wala Barsaq doon na mbir moo xam doy na waar lool ku ci duggul mënoo xam li si nekk te kon léegi jeunes yaa ngi ci dee ay plus de 500 et quelques gars yaa ngi wax te xam naa ne ëpp na ko parce que man chaque jour ma gis nit def statut yi benn mboo xam ma laaj ko kii mu ne ma si gaal yi la faatu wala ñu envoyé ma ay photo di ma ko wax parce que ñun suñu combat actuellement nii mooy Barça Barsaq bi ñu xeex ko pour mu jóge fii mais nan la état bi di def pour trouver solution wala mu créer ay conditions yoo xam ne xale yi dinañ mën a toog ci réew mi loolu moo nekk wax bi mais pas kii dem parce que ki sës ba amatul lu mu jàpp kooku moom gis na ne benn vision la mooy dafa war a génn réew mi te ci yoon bi laa ko war a jaaree muy Barça Barsaq mais tey boo xoolee Sénégal ni mu tëddee nii chaque jour boo waxee nit danaan aw ma liggéey il faut que ma dugg ci gaal yi pour dina li ko waral est-ce que du ñi nga xamante ne ñoo toll fële ñooy indi situation yooyu fii ñoo ko gën a yokk nag parce que chaque jour ñu ngi def ay vidéo kaay leen fii dëkk bi neex nee ni ñaa ngi liggéey ñi ngi waaw ñëw leen fii boo fi ñëwee mën nga am 2 millions par mois wala 3 millions wala 1 million 500 yaa ngi dégg xam nga kiy dégg loolu moom tamit danaan xaaral man ma profité dem comme que fële mën naa fa am 2 millions wala 3 millions par mois parce que koo gis tam muy dem day changer situation moo ko tax a jóg parce que fii booy ñi nga gis ñi dem yëpp ay boroomi jom lañ parce que dëkk bi nañu waxante dëgg am na liggéey mais may ñu ndaw ñu liggéey ñu ngi tos marché yi fi booy doon nekk di taxale di ñii di en mélange mécanicien fu mu ne ñu xëy jëlee ko fa menuisier fu mu nekk menuisier métallique menuisier aluminium kenn amatul accès pour mën a liggéey ci dëkk bi métier yooyu yëpp bu demee nag ba daayef géej gi naax saa ñu jël licence de pêche yi jaay ko ay tubaab ñu jël bateau yi napp suñ jën yu baax yi yóbbu ko ñoom mënatuñoo am jën nu ñu def ba duñ gàddu gaal yi dem Europe parce que buñ jëlee li baax jox ko européen yi gars yi dañ fiy bàyyi ñu dem Europe comme suñu alal la ngi dem Europe ñu dem Europe pour mën a jëlee suñu alal indiwaat ko ci réew mi mais est-ce que Europe dem Europe rek mooy solution tey jii pour nit ki am waaw xam nga ki am gis-gisam mënoo ko bañal waaw man bu ma gisee ne man fii laa war a toog pour tekki fi sama vision kenn mënu ko dindi mais ki am vision ne man Europe rek laa war a dem kooku vision kenn mënu ko dindi li ñuy def mooy naxanteeg moom waxtaan ak moom jëm ko defal parce que benn temps yi rek sama benn copain waxtaan nañ tailleur la mais nee na moom gaal bi la waroon dem ci la waroon bokk ba jaayoon scooteram ak yëpp ba dajale man gisoon naa fi benn yaa ngi dégg bi ñu waxtaanee nag ma ne ko sa waay mu ne ma ne ko man dugg naa ci xam naa lii ma lay ñaan mooy yaa ngi secteur di liggéey jéemal ak jënd say machine jéem a yokk sa job ñaw lu rafet tijji sa page Facebook ak sa YouTube di ci dugal say modèle nit ñi di ko gis loolu soo ko defee nga liggéey mën na la yóbbu fu ne si àdduna bi parce que àdduna fi mu toll dafa toll foo xam dara na bu tootul yéen ñi sax ku fi ñëw bëgg pip ngeen defal ko pip àdduna bi yëpp gis li muy ay modèle muy job mën nay jaay ay commande fii ba Europe fu ko nekk États-Unis fu nekk te day toog Sénégal parce que nit ñaa ngi fii àdduna nag léegi bu demee ba toll foofu nag xale yi lii daf mooy dafa manqué communication moo manqué ci ñoom deuxièmement da ngay nekk ci kër am na loo xam dañ koy jiñ état mais duñ ko jiñ état ñun suñu biir la
parce que moo nekkee ndaw nekk ci kër tekki woo fa dara lu ne di nga ko dégg day ñàkk jom nangu te liggéey day taxawaalu lu rëy ci kër gi moo ko sàcc yaa ngi dégg say gaar waale mais est-ce que nit mooy may boppam ba ci sa yaay sax dégg faa nga dégg ñu sànni la traag yoo xam xawma lu ma la doon juree bañ laa jur genre mère yooyu wax genre terme yooyu bokk na ci li nga xam day gën a pousser xale yi pour ñu dem ci gaar yi dëgg la mais nit mooy boppam nit mooy boppam man am na ko ñu ma nettali koo xam ne nijaayam moo ko mayoon soxna mu am ak moom problème mu nangu joom ji tas sëy bi ndax na ko da ngaa ñàkk jom doo tekki waaw booy bi mu duggee ci gaal yi ba eggi Espagne dafa ñëwaat na xale bi day jooy rek nee na booy bi rek la bëgg dafa bëgg a defaraat sëy bi est-ce que amul leneen jubluwaay bu mu ci jublu aussi non am na yaakaar fi mu toll comme booy bi dugg na Espagne jàpp na ne fi mu toll dina tekki dina am xaalis ndax xale bu jigéen moo demandé waat ne moom loolu la layee mën a xale bi day jooy rek nee na waa ji la bëgg moo tax mu bëgg a defaraat sëy bi non gis ngeen bokk Nouvelle Vision TV 313 réew mi lu ne nga fiy dégg waaye nag situation jàpp naa ne nu mu mën a topp nit tey jii nit ki tamit war naa xalaat fi muy dugg fi mu jëm ndax géej amul bànqaas dëgg la géej amul bànqaas mais boo xoolee ñu yóbbu gaal yëpp ay mool lañ pourtant ci géej la ñuy xëy di ci gontu xam nga kooku xam na géej mais man mi nga xam ne xaw ma géej tey sama fit laay takkan xaaral ma dugg dem parce que ay nit a ngi dugg di dem parce que man mii di wax samay copains yu bëri dem nañ ñi ngi Espagne tey ji ñëpp ci gaal yi lañ jaar loolu ma taxoon a takk ma ne ma takk jug ne xaaral ma jaar ci gaal yi dem def comme ñoom mais instant nii fi ma toll ak expérience bi ma am si àdduna sama xel nekkatu ci dugg ci ay gaal même bu dee avion sax dinaa ko seetaat ko voilà waaw yaa ngi dégg mais nag li am solo mooy nañu jéem a trouver solution dëgg la solution bi mooy état bi moo war a jug wàcc sur le terrain nañ waxante dëgg la nañ waxante dëgg xale yi bëgg nañ liggéey am nañ jom boo xoolee xale yi ni ñuy ambulancé ci dëkk bi ñii seen i mbuusi gerte ñii siddéem ñii sump dànk lu ne ñi ngi koy takk ba ci ndiir ak lu ne ñi ngi koy takk di war di ambulant xam nga kooku bëgg na liggéey dëgg la pourquoi société yi fi nekk ak entreprise yi ci nekk état bi appuyer leen renforcer leen jox leen doole pour ñu mën a employer jeunes yi ci nekk dëkk bi loolu moom wér na ndax am na ci boo yoo xam mu ñu doon am salaire 100 000 100 sax duñ toog dañ yëm liggéey 150 000 200 000 lu ñu mën a am baax na nañ xëy di jàpp ci dara mais nit tey ji bu fekkee jàpp ci dara toog di xalaat rek caayen tux cigarette bu subaa nga jax ci yamba ginnaaw suba dorog ginnaaw waat suba nga teg ci alcool bi kooku mooy pousser xale yi ñuy def sax lu naka su dul noonu parce que jot moo baax ci doomu aadama nit da nga war a occuper voilà nit dafa war a occuper nit warta am jot temps bi boo yi am temps wu teg caayen temps wu teg waxtaan fa la idées yi génnee foofu la ñuy kàmme fa la agression len ak leen ak di génne il fallait que ñu wut solution créer ay conditions yoo xam xale yi dinañ dem wuti ji ndax nit ki bu dee ut xaalis di am dara xelam day dal dina tala sañse dina sa xaaral ma dem seet xale yi jigéen ñi wala xaaral ma jéem a jënd scooter xaaral ma jënd terrain xaaral ma jéem a wut appartement xaaral ma jënd teral sama yaay parce que boo ci dégg comme ni ko mbër yi di waxee sama yaay dafa sonn ci man yaa ngi dégg gars yi duñu leen comme non buñ sontoo nit ñi ñëpp lay seen yaay sonn ci ñoom mais nit ak famille waxee ka jur doomam sànni ko kooku sonn ci moom kii jur doomam ray ko kooku sonn ci moom mais yow boo xoolee conditions yi nga dund ak sa yaay ba ni nga nekkee mag di nga xam yow sa yaay sonn ci yow wala sonn ci yow te booy koo gis même idée boobu dama bëgg yóbbu sama yaay max dama bëgg a teral sama yaay dama bëgg a defal nangam sama yaay parce que yéene boobu lañ am ci seen yaay léegi bu nga da nga am yéene boobu sa yaay nga gis say morom di ko def ñu lay xas da nga ñàkk jom diw gënu la doomi diw gën la te wërsëg yemul mais est-ce que tamit xeeb newu ci ak tamit teg sa bët ci diw wala lii mu am war naa ko am non du yow yaa koy def nit ñi ñoo la koy def kon nit ki moo lay poussé ci loolu man gis naa koo xamante ni gis naa koo xam papaam dana ko ku ñàkk jom nga sa morom yi ñii ngi fubal ñii ngi bëri yow da ngay xëy di toog rek defoo dara imagine loolu ku koy wax sa doom mais est-ce que tamit moom it fañaagul toog rek ban fañaag sëñ bi gis nga wut bu doon liggéey rek mooy may xaalis ñi ngi xëy di gas pax ak di xarmat kenn du leen ëpp xaalis ak maçon yi ñoo gën a métti liggéey jaar naa ci de xam naa voilà ñoo gën a métti li te est-ce que am na xaalis dinañ am luñ sutura war dëgg la mais ñii def yenn business ñoo leen ëpp xaalis foofu wërsëg mënul wax ba yam nit da ngay gis nga bokk ak moom nday ak bàyyi taaw ba caat rek ay am yaay taaw caat kese la liggéeyal bàyyi ñi ci des ñëpp la liggéeyal mais yàlla moom mooy xool ku ko neex mu ne mu def ci moom la ko neex waaw ndax dana wërsëgu doomu aadama ci suuf man maa ko yor te maa koy séddale sa bopp wa maa min daabatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa léegi nag loolu boo ko déggee nga xam ne nag suñu borom mooy def lu ko neex boo bëggee nag forcé ne man dama war a mel ni yow far force du sotti mënta sotti sax Sénégal ñëpp ay joueurs lañ mais est-ce que ñëpp mel nañ ñi Sadio Mané mënut a nekk ku ci nekk ak niveau bi nga toll adduna nag moo demee noonu mais il fallait que nag gars yi di comprendre xale yi ci côté boobu ne leen carrément góorgóorlu man li ma bañ mooy kii xëy di tëdd mais ku xëy di tës lu mu mën a am baax na bu xëyee indi 100 francs ci kër gi sax dañ ko bokk te xam ne lii la ko yàlla wërsëgal ñu bañ di xas xale yi di leen ŋàññi amuloo jom sa morom yi lii sa morom yi laa wërsëg yamul mais nit sax dama bëgg a wax ne la
yàlla bi mu sàkkee doomu aadama ku ne am na lu mu def ci yow. dëgg la sa jë am na lu mu ci bind. dëgg la te nit koo gis ci àdduna rek am na lu muy gëm loo xamante ne tey jii bu ko gëmee rek. ànd ak ngëm suñu borom ak ndimbali suñu borom dina réussir. dëgg la tukki taxul nit am. ñun ñii jaar nañ ci. xam nañ la fa ne. xam nañ tamit lañ fay dund. dëgg la waaye ñaari nit ñi duñ wax dëgg ji. gis nga du ñëppay tukki rek am. nit tukki na yàgg àll def fa lu ne. amul dara te indiwul dara. chance la kii def juróomi at wala ñetti at am dara. mooy li ma la wax rek daa am ko xam wërsëgam nga fa. dëgg la bu fa demee léegi jot ñëw. am na ko xam ne même bu fa doon def 30 ans du fa am dara parce que wërsëgam nekku fa. dëgg la te pourtant fii mu jóge foofu la wërsëgam nekk. kon affaire yi dañuy làmbatu. làmb daj wala làmb doo daj loolu moo fi am. xam nga gars mais li ñu war a def mooy encadrer waat jeunes yi fexe ñu développer dëkk bi. parce que réew mënul dem sans jeunesse mënuñu ma d'accord réew moo xam ne ay paa rek la ñuy jël di leen jox poste yu baax yi. te jeunes yi nekk fi jàng ba bëgg a dee. ay assemblée nationale. waaw yeewu fajar yow paa boo xamante ni yow ñànkatang lañu. gouvernement bu ñëw mu nekk ci ñànkatang. soos bu ñëw nga mën a ànd ak moom. loolu nag war nañ ko lijjanti. loolu lañ war a lijjanti. tamit président Macky du ñu retraité mukk. président Macky ñu ngi lay bàyyiloo xel. jeunes yii jooy ñu dara li ñuy jooy leen rek la. liggéey. xëy rek. gëm seen bopp xam nañ fi ñuy teg seen tànk te li ma ci jaaxal soo xoolee àll bi yaatu na trop. ci mbay. mais loo bay bu ñoree kenn du ko jënd. loo napp tey jii fii lay jën yi di yàqu. mais solution yooyu ñoom état bi xanaa ñu fi fal ñooñu amuñu xarañ googu. saa gis nga dafa am ñaar diplôme. dafa am diplôme boo xam këyit la am diplôme boo xam fii la nekk ci boobu. te ñoom yooyu la ñuy jaawale. tey jii booy wax ak ñoom te tegoo diplôme. dañ naan kii naxa la xamul dara. te tubaab dañu ne intellectuel ak intelligence. intellectuel bu ñu ko waxee mooy ki jàng waaye intelligence moom lu suñu borom joxe ci bopp la. dëgg la ndax ba muy wax dana yaa uloolal baa bi yéen borom xel yu sell yi laay waxal. macha allah. kon yàlla waxut foofu jàng ak ñàkk jàng. déedéet da nga wax point bu am important boo xam mën nañ ci fanaan te buñ ko tojee njariñ feeñ ci. dëgg ça veut dire que mooy li may wax sànq. gis nga àll bii ci Diamniadio mënoon nañu recaser benn site boo xam ne pour mécaniciens yi menuisier métallique yi menuisier bois yi ñu recaser leen foofu ne leen fii yéene ko moom seen site la nga xam ne bu ko soxla rek xam nga fi nga jëm. dëgg la mbay mi ñu encadrer waa jeunes yi xoolal Fuuta dex bi fa nekk noor ak nawet mën nañuy bay chaque jour man dama koy gis des fois mu toog mais bu ñu waxee consommation locale ba pare yow soble bi 6 mois lay diire Sénégal beneen 6 mois bi yëpp da nga koy importer milliards yi ngay takk tey di ko jox tubaab yi tey boo ko bayoon fii du duggaat ci dëkk bi. mais man baykat laa woon dama daan bay soble. voilà mais su ma masaan bay soble ba mu ñor. waaw pour ma jaay ko fii Sénégal problème la dañaa la baaxul dafa am ndox ak yooyu pourtant produit yooyu tubaab yi def seen soble ba di ko lakk ba mu ñor mën nañ ko indi fii Sénégal ñu def ko fi bien sûr yaa ngi dégg léegi buñ ko encadré baykat yi encadré sàmmkat yi ak nappkat yi secteur yooyu yëpp day daal di développé la ku ci nekk da ngay gis sa bopp jeune bi nga xam dëkk na Saloum war a mën a bay noor bay nawet du soxla muy ñëw Dakar fii di tës tës yi lu bari li ñuy bay di loué ay chambre rek dafi ngati du ko def ki dëkk Bawal noonu ki dëkk Kajoor noonu deuxièmement ñu ñëwaat ci côté métier yi nga xamante ni suñu tailleur yi suñu menuisier bois yi ñu encadré leen jàppale leen ñuy jënd seen lal yi ak seen armoire yi dëgg la di jënd seen chaise yi ak seen table yi tailleur yi voilà tailleur yi li ñuy ñaw ñu di ko sol dëgg la de yaa ngi dégg bu baax a baax su ko defee tailleur bi nga xamante ne mi ngi ci réew mi dem da ciy gis boppam dëgg la da ci gis boppam entreprise yi ku ci nekk mu appuyé la fexe nga yow nga jëlal ko 100 personnes kee jël 200 personnes kee jël 300 personnes ku nekk fa ak sa doole toll ba ci Dakar dem dikk bii mën nañ ko gën a renforcer chaque bis bu ne mën a am 3 chauffeurs ak 3 receveurs mën na nekk dëgg la chauffeur bi nga xam ne xëy na 4 heures du matin wala 5 heures mën na wàcce 1 heure moo waral yenn coow accident voilà bu wàccee 1 heure beneen chauffeur mën na jël wàcc 5 heures bu wàccee 5 heures am na bi chauffeur bu jël 5 heures mu wàcc 22 heures loolu mën na nekk jëlal ma sama waa ji conseiller ndax li muy wax nii yëpp amul lenn loo xamante ne tey jii tegawul ci temps waaye nag li ñuy faral di wax de wax nga ko léegi nii ñu bari dañu defe ne këyit wala nit ku yor këyit mooy tax ñu ne am na xam-xam te mbir mi xam-xam yi fii la comme ni mu ko waxee te it dinaa leen dénk ñaar ci Sénégal nañu maytu nit ñi nga xamante ne jànguñu nit ñi nga xam ne dañoo jàng nasara dañoo jàng alxuraan ñooñu ñoo gën a intellectuel ñi nga xamante ne ñoo jàng tubaab man loolu mën naa cee teg firnde te mën naa am fu wér fu ma ko teg xoolal boo xoolee tey li bi sëñ Mountakha Mbacké muy wax barki Demba Ndiaye lii mu organisé ci màggal gi amul kenn ku fa toogul woon xalaatoon ne tey ji mbas mi dina dugg foofu billaahi waaye lan moo ko may fitu am xalaat ko ak xam-xam Allahu akbar voilà kon nag foofu laa doon ñëwee tey jii xam nga loolu bu ñu ko defee secteur Dakar dem dikk tey ñaata lay war a mën a emploi nga jógewaat foofu
dem ci base bi fi nga xamante ni nag mooy waral mbëkk mi mën a jeex mooy ci lébu yi nañ waxante dëgg dëgg la sama ñoom ñoo xam géej ñoo mën a dawal ñoo mën a yóbbu gaal mbokk yi xam sama classe gii xamuñ luy géej mënuñu dawal gaal xamuñ luy moteur nag du ma la dog doo ma lébu laa doo ma gis ci gaal gi du ma dugg ci lébu voilà non foofu laay waxee xeex bi laa wax pour barsax jeex bi dëgg la nañ ko commencé foofu dëgg la lébu yi ñu subventionné leen ci ay moteur jàppale leen ci gasoil bi jàppale leen ci xaalis pour ñu mën a am ay mbaal yu baax dëgg la li nga wax bateau yi comme dañ fiy ñëw di napp Sénégal mënul ne day tënku ci Sénégal rek du liggéey ak yeneen secteurs yi mënut a nekk mais su fekkee 100 bateau la ñuy jox licence ñu wàññi ko ba 50 te et puis ñu organiser la ne leen secteur bi fii la jën yi di nenee fii la ñuy jure bu fi kenn nappee dëgg la su ko defee mool bi nga xam ne xëy na jël 300 000 def ko ci gasoil def 3 jours ci géej gi wala 4 jours su ñëwee indi jën yi gars yi mën koo jënd mu mën ci am benn 1 million wala benn 800 000 leen sax ay frigo yoo xamante ne même voilà jën bi boo ko nappee ba pare indi ko nga dugal ko ci frigo bi bu subaa nga mën ko jaay barki démb mooy jaay maa ngi koy gis ci yéen organiser noonu foofu defar ko mais ana fu ñu koy def seen jën yi suñ paree nee na dañ koy obligé di ko lakk def ko keccax wala ñu sànni ko foofu lay mujj mais est-ce que loolu rafet na aussi rafetul yow nga jógewaat foofu demal Daara Jolof dëgg la la fa nekk ci meew ak soow wallaahi pourtant waruñu fa samp benn usine boo xam da koy produire sénégalais yi di ko naan di ko jënd di ci def xaalis ñoom ñu ci gis seen bopp ñu ñu ci gis seen bopp nga demaat Casamance la fay yàq ci mango la fi yàq ci ay orange la fay yàqu ci ay xeet gi ay lingom ak yu xel noonu ay solom ak xeet lekk gune furi bu ne mi ngi fa wallaahi Casamance rek tey jii mënoon na développer Sénégal da ngay gis loo xam xoolal boo fa demee nii la mango yi di waddee si àll bi yàqu fa kenn du ko jël xar yee fay nekk wala nag yi nekk fa macc ko liñ ci mën a nekk leneen ñu bàyyi ko fa mu yàqu fa pourquoi buñ jëloon tool ba def fa benn usine boo xamante ni jus mango yeeg orange yeeg yii ñuy naan ñu mën ko defar di ko jaayaat ci réew mi nit ñi di ci jariñu loolu xam nga jeune ba dëkk Casamance tey mën na xëy di forêt mango di yóbbu ci usine ba lu mu indi ñu fay ko dëgg la léegi bu ko usine bi produire ba pare dugalaat ko ci biir askanu nit ñi jëndaat ko mën ko jariñ mais mango yooyu la ñuy importer di ko yóbbu moom la ñu yóbbu tey ji Magal Touba tey ñaata borom jus yi ñaata la ñuy jaay ci milliard donc ko mën a wax moom laa lay faral di wax ñuy jaay mango ñaata la ñuy jaay ñuy jaay orange ñaata la ñuy jaay ñuy jaay pomme ba ci coco ba ci frigo glace yi ñaata la ñuy jaay defoon naa ci émission bu yàggul avant magal gi mën a leen Touba gii rek buñ fi créé woon ay société non duñu dootuñu importer dara di ko indiwaat biir Touba tey jii boo xoolee ñaata société ñoo tëj ci Sénégal te ñu waroon leen a mën a financer voilà jël wàññi seeni taxe voilà dindi leen créer leen teg leen fii dindi taxe yi état bi mën na ko tey mun a yow société bii des fois nga tudd ko ñu ne ab publicité la Sotiba ak yeneen société ay Bata ñooñu yëpp mën nañ ko sukkali en charge mën nañ ko mën a sukkali su ko jëloon en charge tey jii teg ko defaraat société yooyu créé waat leen ñu taxaw ñu ne leen jël leen jeunes yi taxe lépp lu fiy taxe arrêté nañ leen voilà wala wàññi nañ ko ba wàññi nañ ci 10% mu des 5% buñ ko defoon jeunes yi liggéey léegi ñu liggéey son Barzak ak Barça billaahi daf fi jógee mais yow imagine tey nga war a toll ci takk soxna munoo am loo takkee soxna dëgg la nga war a mën a joxe dépense seen kër munoo ko di ko wut célibataire ba kañ te gis nga lékk bi léegi di xew ñë fi takk jabar yëpp ay 10 millions 15 millions la ñuy may ñu naan doomu gorongoog nangam sàngam te kenn xamul fu mu jëlee xaalisam am na benn xale bu jigéen loolu may laaj 5 millions la wax neen yow 5 millions saa yi mi ngi lay bëgg a sonal te yow yaa ngi nii bëgg a dem Barça wala Barça wala xoomu nga nii kay di ban woo xam nga fu ma bëgg a dugg nag fu mu ne nii ci wàllu rab bi gis naa ne soo xoolee Sénégal ni mu tënkoo nii rab bi léegi dafa mel ni lu commencé dee lii gars yi dañoo jël beneen facette musique boo xamante ne mbalax mi ñu bëgg koo rax ci de rab bu njëkkoon bu ko nit ki waxee rek xam nga ne kii fu mu jëm ak waxam dëgg la ci lan la jublu dëgg la boo gisee loolu sax en tant que MC Mass en tant que rappeur man ci loolu laa nekk gaal gii ñuy wax nii def naa ci son boo xam mi ngi war a génn xam naa di ngeen ko jot tey wala suba incha allah yaa ngi dégg parce que mbind mi moo des léegi nañu waxante dëgg la parce que rab bi ñu ko waxee éducatif la da doon jàngale mais boo gisee booy dañuy saaga rek ay wax yu garaaw wax yu bizarre boo ko déggee tiit surtout loolu nag affaire boobu tax du ma déglu rab am nañ talent mën nañ rab trop mais seen problème mooy mbind mi parce que mbind mi dafa war a am yar ak teggin nañu waxante dëgg parce que ki ngay ki déglu lii daf ca war a am lu muy jàngatee mais bu demee ba ay saaga lay dégloo ko ay xasante tagg sa bopp écotrip wala classe amatul sens te thème yi nekk fii gaal yaa ngi fi war nañ ci mën a bind chômeur bi nekk ci dëkk bi war nañ ci mën a bind wallaahi inondation bi nekk ci dëkk bi war nañ ci mën a bind lu ñu thème yi du jeex bu ne mën nga ci bind parce que musique géej la
ku ci nekk mën nga sànni sa mbaal te doo jot ak sa morom dara. li ma ci jaaxal ci rappeurs yi ku ci ne boo woyee yaa ngi xalab sa morom wala yaa ngi koy saagi MC diw wala diw mel nii. waaw parce que bëgg buzz la tey jii boo fekkee ne yow amoo talent wala mënoo li ngay def. wala bëgg naa tur da ngay fekk koo xam moo la sut nga classe ko. pour am ci tur. dëgg la ngeen sànnante track léegi ñu ne diw ak diw ñu ngi classante gars yi wax ci bu ko defee nga am buzz. dëgg la mais man gëwuma loolu. man li ma gëm mooy damay bind liggéey loo xam su ko nit ñi déggee dinañ maas liggéey na loolu moo gën a neex liggéey ba fëlal sa bopp moo gën ngay classe nit pour wéeru ci nit pour mën a génn man gëwuma loolu mais maas boo xoolee ci biir rab bi sax dafa am ay message yu daan jàll foofu demoon na ba ñii yore réew yi nii tey ji dañoo ragaloon rappeur parce que lu tax message yi ñu leen doon jàllale ça frappe. non dafa tàng jër man maa ngi def benn son bu tudd Sénégal tey maa ngi naan réew mi nañ ko ndëppal ndax ji koy nasaraan lañ fi tàbbal ñu di leen dàq te duñ leen dab nañu toog raxasaat suñuy ndab loolay suñu jàmm te nañ ko sàmm réew mi dëgër ne àll woo nit ñi taxaw di yuuxu woo mag ñi amatuñu ngonal xale yi amatuñu njogonal war a kàcc dëkkee sàcc réew mi di gën a tar gars yi jubale grand théâtre mais xoolal lii tey jii gars yi di ko dégg mais tey jii xoolal duñ la déglu de dañuy bàyyi ba nga xëy ne tëll seen kanam ñu ne waajal ñu ne non pourtant daanaan la yàgg na fi rab kii dafa nangam sangam mais dañuy jël ñi nga xamante ni ñoo fi ne di saagante xas ñu leen di teg leen ci kaw te duñu wax lu jëriñ nit man des fois recevoir naa man moom man rab foofu rek teg si nga may tegal ma déglu kii xam ne li muy wax xam-xam la ma mën a déglu mais koo mën di doon waxoo fi lu am njëriñ man yàgg gerte tubaab bee laa yemale du ma sax déglu invité naa fi ay boy de daata ñu pare damaa defoon police dina ma jël si fii ndax tiit ndax li ñu wax dafa ëpp des fois booy yi dafa defe nii dañoo mel ni ñoom bu du saagawut wala waxuñu wax ju bon rek jàpp nañ ne ñoom duñ dem tey ñu mel ni yéen di joxe ay message yu am solo message yooyu tey li nga fi wax nii rek message la boo xamante ni xaw ma kan mais man sama genre gi yooyu laa mën a déglu parce que ki may yee ki nga xam ne bu waxee tey jii ma am lu ma ci jàngat am lu ma ci jële waaye nag gis nga li ñuy wax nit boo jàngul alxuraan jaaroo ci daara looy wax ak nit rek da nga koy for dëgg la mais ku la ku xool nii ngay wax ni xam na foroo ko am na foo am na loo xam dëgg la am na foo ko jëlee moo tax dëgg la xam nga foofu ci fin son maa ngi naan Afrique suñu njiit yi xamuñu nguur dëgg la ku ci falu def sa bopp buur ràccal sa bopp ak say mbokk topp sa bakkan fàtte sa askan waral Afrique deltu ginnaaw ñu jàppee ñu ay ñanaaw Afrique lañ war a bàkkoo te war ko sogo waaye dëkk ci xeex rayante bu lu jeex foog ñu indi doxalin bu bees te bàyyi këpp kees ku wàcc du mooy sa dëkk dem Europe dëkk looloo fi war a jeex te war nañ ko xeex MC Maas moo ko bind moo ko maas di waxal ñi bëgg a kaas te amuñu base ndax dañoo dëkk jolof di wax olof dëkk ci ay tolof macha allah loolu tey da nga ko mën a dindi texte bii ba ilaa ajalin ba asraafilu di wal bëftu bi nit ñi di dee du deñ ma xam ko waaye bari na rab yoo xamante ni du ma ko sax dégg xam li ma ciy ëpp li ma ciy dégg sax mooy baay ba wala ndey ba wala borom réew et puis nag dama lay xamal leen rapport yi ma gis fii ci Sénégal actuellement nii est-ce que du ñoom tamit ñoo war a defaraat rab bi xëccaat jeunes yi amaat yeneen mbir yu ñu créé xam nga sabar bu tas boo amee du neex a organiser loolu dëgg la foofu la rab bi toll moom dëgg la ku jug da nga naan rappeur la studio yi bëri na fu la neex enregistré dëgg la te ki nga xam istilam lay def mënoo na ko yow li ngay def du rab doo ko fi defee sinon di ngeen guerre waaw loolu moom waaw wér na moom waaw comme ne dañu bàyyi nag ku nekk organiser sa bopp lu neex waaye def amatul encadrement amatoo staff amoo dara da ngay xëy rek bind sa texte ñëw ñu enregistral noo ko tegee baax na kooku tam loolu bokk na si li nga xam moo yàq rab bi mais boo gisee temps yi ñu naan rab doxatul parce que jën yu baax yëpp dem na yabooy bi moo fi des parce que loolu day niru dëgg parce que tamit booy fukk ñuy bind inspiré wu parce que tamit dafa laaj jàngi dem wuti xam-xam mais léegi da nga koy def pour naa siiw am gel na ma xale jigéen ñi topp ma génn ci télé yeeg rajo yi ñu naan diw te fekk loolu amul sax loolu du mission bi mooy defar sa dëkk nekk fi benn monument benn école boo xam ne ëllëg soo fi jógee ñu ne diw kat soom yi mi ngi doon moo doon éduqué nit ñi bu ñëwee Amérique rappeurs yi la kese daanaka lii nit ñi di am roy non da ngay xool ñun bi ñuy nekk Y'en-a-marre 2012 lañ fi def jëjjëti président tegaat fi benn loolu histoire da koy bind dëgg la loolu histoire da koy bind loolu fekk na ma fi man bokkoon naa ci groupe Y'en-a-marre bi mu ngoog j'avais une carte adhérée waaw mu ngi noonu dama bokk ci kii di gis situation yi ak ni ñuy doxalee mu ngoog léegi tey ji loolu ñu def tey histoire da koy bind dëgg la tey nag bu ñu demee hip hop dafa war a taxawaat foofu nga xamante ni ñëpp dañoo xam ne lu ñu waxaat ñu ne rappeurs yi nañ jug nañ wax mais da ngay dem léegi ba cadre rapport ça fait tout parce que léegi li ñuy def mooy ñi nga xamante ni ñooy wax kacaw ñoom la ñuy favoriser teg leen ci kaw mais ñi nga xamante ni ñooy wax xam-xam ni nit ñuy dégg di ko jariñoo duñ leen seen groupe boobu tamit Y'en-a-marre boo xoolee ñoom tamit tellement que léegi dafa mel ni dañoo faggu dañoo am nu ñu féetee déggatoo sax li ñuy wax joo xamante ne tey jii pour askan wi la daanaka ñoom mars wala kii loolu lañ def léegi non ba gisee temps yi sax maa ngi gis ku mel ni kilifa temps yi mi ngi def ay sorties di wax dëgg naa ko temps yi ku mel ni kilifa maa ngi koy seetaan ma koy nuyu au passage man sax bokkatuma fa
mais dañoo mëne woon combat boo xamante nii Macha dafa Allah. amoon importance ak ñoom yëpp gisoon ci seen bopp léegi moom wax dëgg kenn déggatu leen. léegi nag hip hop nag bu fekkee nag léegi foofu lañ koy teg léegi tey hip hop bi tey daanaka moo dem déglu ci mbalax ñoo yem il faut que gars yi di bind dëgg la loo xam nit ñi dinañ ko dégg mën ko jariñu maa ngi koy wax ci son gaal gi ma ne réew mi moo géey te xale yi amuñu liggéey ndaw ñaa ngi xaddi ne dañ leen beddi génn réew mi gàddaay fàtte ndey ak baay ñoo ngi yuuxu wuyaay lii jar na musluwaay macha allah lii nag moom du yoon géej gi moom amul yoon dëgg la bu tayle sa bakkan fàtte sa askan mën nga doon lu ne ci fu nekk nu ne macha allah ñun ñooy doomi réew mi ndaw moo yaakaar réew mi ñun la doomi réew mi bu ñu dumooy réew mi toog leen ñu defar réew mi macha allah nañ ko gëm ñu mën a am ndam parce que dafa nekk texte yoo xamante ni texte bii de ku ko diglu ku ne war a Voilà. bàyyi xel ni ñii di ko créer wala ñi koy defar nii dalay leer ne borom yi bopp la borom yi xam-xam dëgg la dëgg la beneen bi mooy tey ci wàllu BSDA ñu gis léegi situation coow la fii BSDA sax est-ce que amati na luñ ko tuddee waaw léegi kii Sodaaf SODAV waaw coow li mi ngi bari est-ce que tey jii bi fi xew-xew yi amee ci wàllu mbas mi est-ce que yéen tamit gis ngeen seen bopp ci mbir mi waaw ñu ngi fi doon joxe ay cent et quelques mille doon nañ ci joxe loolu jox nañ ko artistes yu bari waaw doon nañ ci dimbale artistes yi loolu joxe woon nañ ko fii ci ay 126 500 yaakaar naa su ma jumul moom lañ doon joxe macha allah deuxièmement tamit am na yeneen ñu doon fayaat muy droit d'auteur ak yooyu mais man coow li ma gis ci BSDA sama problème du Ngone Ndour dëgg la parce que Ngone Ndour sénégalaise la ci réew mi la dëkk dëgg la waruñ ne rek rakk Youssou Ndour la rek waru fi yor dara man d'accord uma loolu mooy sama problème ci Aline Sall comme rakk Macky Sall wala waruñ ko fi jox déedéet gawma loolu man képp kuy doomu réew mi te mën a liggéey réew mi waaw nañ la jox sa wàccuwaay d'accord naa ak yow tey man foofu loolu laa gëm loolu mais mënu ma gëm ne voilà Ngone Ndour rakk Youssou Ndour la rek waruñ ko jox Sodaaf dëgg la war na ko mën a gérer parce que ci musique la nekk ci lay dund xam ne lan mooy musique dëgg la problème bi mooy nan lay def ba affaire yi dox ñëpp gis seen bopp dëgg la loolu lañ war a xool mais waru ñoo jël rek teg ko bënne wala rakk Youssou Ndour na waru ko def dëgg la man li ma gëm mooy képp kuy sénégalais dëkk ci réew mi sénégalais nga comme tout le dëgg la monde comme tout le monde nañ la jox sa wàcc waaye jox la sa cër jox la sa gëdd lépp loo méritoon jox la ko sénégalais bi lay njëkk a xeex mais naan moom waru ko yor ñoom ñoo jër lépp waaye nit ku góorgóorlu am foo yegg gëm sa wax bopp dëgg yàlla nangu li te nag naa la xamal leen ni femme bu brave la ah waaw man gëm dégguma boppam dégguma ko ci ñàkk fayda nangoo liggéey te ba mu fi ñëwee ba léegi gis naa Sodaaf boobu teg na ko ci yoon musuma ko dégg daal fi ñàkk fayda dafa di nag Sénégal fii moom soo fi wax dëgg sax ñu ne moom da daa am fu mu far wala am na ku wala daa bëgg dara waaw moo tax wax fi dëgg met du tee nag nga wax dëgg la la nit ñiy wax bu ci sa yoon nekk waxal li nga gëm ak li nga xam mooy dëgg ndax alxaqu saabitan ila saa dëgg rek mooy sax ba yowmal xiyaam mujj sax waaw dëgg rek li nga war a wax ko dëgg la xulil xaq wala kaanu mu ran doonte dañ lay dóor bal nga dee wax ko wallaahi mais bul xool lu mu neex ak ku mu naqari dëgg la yaa ngi dégg nga fi kaawu Sidi Diop Wally Seck loolu dafa jara coow man du ma ko dégg sama xol dafa metti parce que lu tax lan mooy Wally moo war a yàqal Sidi wala lan mooy Sidi moo war a tëgg fee Wally yàqal lan loolu affaire jeune yoo xamante ne ay wax xalaat xam nga ne Wally Seck amul jot boobu non franchement dëgg te Sidi tamit gëm naa ne ku ko laaj dina leen Wally moo ma yàqal ay nit yi topp seen ginnaaw ñoo leen di ruuxale bëgg leen a jaxase te moom Sidi loolu waru ko nangu wax na waru ko nangu parce que Wally grand moom la yàgg na ko invité ci soirée muy dem di jouer kon nag ñoom ñaar ñoo xam ñoo bokk géew nañ rafetal moo gën te xale nge ku nekk yaa ngi ci sa yoon mais Kanta nag mu bëgg a def ay defanteeg Wally Seck ak di déglu ay ñeneen ñesul li wax ji la nag moom laa la wax ñi ci ginnaaw la rek yooyu la dañ koy wax ñi ci ginnaaw la rek ñi ci ginnaaw la rek ndax kooku chaque fois dama gis man nee naa barki dem maa ngi dégg benn bakkan yu bari waaw benn boy nee na moom bari nay bakkan de joxe na bakkan ci Cheikh Béthio joxe na bakkan mais yooyu yu safi seytaane yooyu dañ ko war a arrêté dëgg la nit boo yor boo dee borom voix di wax ci yenn médias yi nit ñi di la déglu nit ñi di la déglu dafa am wax yoo xamante ne waroo ko sax di ko génne di ko sulli ndax ci moom laa njëkk a dégg mu sulli wax ji dëgg la kon nag ñoom tamit ñi nga xamante ne ñooy Sidi Diop mooy Wally waruñu nangu situation non boo tey déggoo Wally sax wax Sidi rek nga dégg mu wax te moom it ay duma ragal ak yooyu la fa wax xëy na ba léegi attaqué wul Wally Seck mais du tee ñoom seen staff yi ñu xam ñoom ñooy kan te liggéey loolu mooy wax ji affaire bi liggéey la de mais jërul defante fii te ñoom ñaar ndeysaan bokkuñu yoon ku ci nekk yaa ngi ci sa yoon ay xale lañ nañ liggéey rek rafetal moo gën bi liggéey yëpp boo gis voilà boo liggéey wërsëg ku ne ak sa wërsëg kese nit mën naa way ba dee aay fi tey barke de moo Njaay maa ngi seeti ku ci mel ni Yves Niang xoolal kooku macha allah di ko yàlla defal ci way lim ci mën macha allah mais nit ñi da ngay dégg ñu naan amul bayre
ah kay. ana Mbaye Nder ana Fallou Dieng. ana Pape Ndiaye Coppet. ñoom ñëpp yëngal nañ dëkk bi Abu Cubaloo. waaw mais loolu la album solution toj fi sa waay àdduna gis nga tolluwaay la rek. tolluwaay la loolu laa gëm man ngandalu jëru cëpp cëpp gis nga succès du dara. dëgg la tàkkal mboob la rek. jëppet nañu ni maat may fay rek. macha allah àdduna ku nekk ak sa tolluwaay quoi. macha allah mbokk Nouvelle Vision TV gis ngeen tax waxtaan bi tey moom man tey dama bég soo gisee bëgguma sax doyal ci émission bi ça veut dire que MC tey li mu fi wax nii gisuma lu koy teggi waaye nag dinaa leen xamal ñaari mbir ñii ay exemple leen ci réew mi tey ji lii mu wax ci gaal gi wax ko tey jii ci réew mi indil ko solution état bi parce que lii mu wax nii yëpp buñ ko tegee ci suuf buñ ko bindoon tey kii teg ko état bi bu ci gëstool fu mu bëgg a jaaral xale yu ndaw yi dina leen fi jaaral waaye nag c'est dommage xam nga lan mooy problème bi fii ñuy wax nii danaan moo rapport la rek waaw parce que du ko jëlee neneen wala moom daa demoon ci gaal non dina la nangul dëgg de comme li Youssou Ndour di wax waaw neen lu ñu la bañ bu ñu xoolee seen biir xol dinañ xam ne jàmm dinañ la ko nangul de waaye dañ ko dul def loolooy wax bi mbokk Nouvelle Vision TV 313 mais looy tàggoo tey jii waaw li may tàggatoo mooy comme man sama combat mooy Barça Barsaq gi ñu xeex pour xale yi toogaat ci réew mi man ministre de la jeunesse xaw ma ko fi mu toll boo ma laajoon comme ministre de la jeunesse xaw ma ko mais ba léegi déggaguma mu génn def sortie wax ci nee na Fatoumata nag wax na si affaire yi wala waxagu ci waaw déggaguma ko nag voilà il est temps nee na nag jot na waaw il est temps nag mu génn def sortie wàcc si terrain bi dëgg la dem ci lébu yi seeti leen waxtaan ak ñoom xool lan mooy seen jafe-jafe mu jëm leen cee jàppale dëgg la parce que xeex bi foofu mooy baax bi ñi moom gaal yi voilà ñi moom gaal yi di yóbbu gaal yi foofu la ñu war a tàmbalee wax ak ñoom jëm leen a soutenir ci seen ay jafe-jafe bañ mën a toog ci réew mi parce que lii bu dakkee dootuñ lekk jën de ñi war a napp jën yi buñ demee gi moom bàyyi fi géej gi jën dootuñ lekk jën loolu sax gone yu jigéen dañuy lam te loolu laa xalaat genre Ndeye Mbacke yooyu dañuy lam ëpp naa def bu ko defee nag léegi mu jàppalee léegu yi ci nga xam ne ñoom seen jafe-jafe ba pare ñu jubluwaat ci réew mi emploi des jeunes xool nan la ñuy organiser comme li ma wax ni solution yi ñu xool dëgg la ci yan taxawaay lañ mën a taxaw ci yan base ak yan secteur lañ mën a suqali pour ndaw ñi am ci luñ jàpp pour mën a toog ci réew mi parce que ndaw ñi dañ leen a tiital ba nga xam ne kenn bëggatul toog yow boo teewul sa micro bi génn ci mbedd yi 10 jeunes yoo laaj 9 yëpp dañ naan la dama bëgg a dem léegi ñëpp buñu demee kan mooy defar réew mi mag daa war a dem toog jaamu ji yàlla xale dem liggéeyi ndax ku ci ne ñaan nga yàlla sa papa nga dem ba soldat bi nga ne ko ah papa xëyal toog dima ñaanal man ma yor kër gi wallaahi ku ci nekk loolu mooy sa ambition dëgg la man ñaanuma yàlla ba sol sama daala bàyyi ma jëm ma naan ko sama papa dama liggéey du bu ko def dama naan ko papa toogal ma yor kër gi wallaahi lépp lu fi dee ma ray ko dëgg la waaye bu solution parce que ngëm-ngëm moo koy mayee dëgg la solution bi nag mooy ñu may xale yi encadrement tijji leen buntu yi ñu bañ a liggéey mais da ngay dem ci benn ministère di fa déposer kii rek une semaine wala 2 semaines ñu lay dawloog di la nangam sawaay ba yow da ngay mujjee découragé mais aussi soo xoolee tukki bii lan moo tax mu war ñu jafe ñu war a dem déposer ji visa normal ñu may ñu visa te yeneen dëkk yi ba pare lekk sa xaalis ku ci bëgg ñëw looloo ma gën a métti nag tey jii boo bëggoon dem Amérique nii dañ lay laaj presque ay 40 et quelques mille imagine loolu tey boo calculé lu mat 100 personnes joxe 40 000 ñaata la ci journée laa la wax waaw léegi bu ñaata la c'est des milliards ci te du Amérique rek ci yeneen kii yi nga xamante ne tey jii yeneen ambassades yi noonu la fay loolu nag Sénégal war nañ cee jug soo gisee gone yi léegi ñemeetuñu jël seen xaalis dem di déposer ci visa foo déposer ñu dàkk la te da nga indi papier yu valable ba pare de bien sûr 100 yu déposé 5 la ñuy may pour lan 95 yëpp ñu leen voilà dem leen suñu réew mi dañuy ñëw dugg facilement parce que loolu nag mooy xeex bi dañu war a suqali réew mi ba ñun dootuñu jamati tubaab bi ñooy daw di ñëw dëgg la suñ tubaab waxoon na ko mag ñi xaalis bi mu leen jox leen bu leen ko laal gas leen ko suul lépp lu ngeen bëgg tubaab mais tey anam tubaab yaa ngi ñëw wallaahi di investir fii man gis naa Sandiara gii benn tubaab boo xam hectare la fa yor li muy bay ci xaal kenn xamul nu mu toll bënn fa ay forage am gis nga xaalis bu paree ni ay conteneur lay gaale yëpp ko ci yóbbu ko France man maa ngi gis ay yu mel noonu nag moo fi bari du fi bari jaay nañ dem nañ ba ñoom tubaab bi dañoo ñëw bëgg jënd suñu vallée bi waaw rien que pour investir fi suñ paree jël comme ressources yooyu yóbbuwaat ko France ba ressource la am dara France lu muy am yëpp ci Afrique la koy jële wallaahi pourquoi ñun suñ chef d'état yi duñu yeewu jéem a organiser wu xool na lañ soxla yow tey dama Rwanda Kakami gis nga fa benn jeune boo xam ne Rwanda la dëkk mi ngi dugg gaal naan day maa ngi dégg ñuy gërëm Macky Sall nakaan lam fa wax ne est-ce que foofu la fa lañ ko war a wax Kakami tey ji gis nga benn jeune boo xam Rwanda la dëkk ñu la dugg na ci gaal di dem Barça parce que sukkali na réew ba ñëpp a ci gis seen bopp dëgg la loolooy ndamu président li nga wax noonu lu wér mais Sénégal ay parparloo fii laa bokk parti bii laa bokk wala ci tarixe bii wala xeet gi yooyoo fi war a jeex ñun ñëpp wakul unaasin aadama ñun ñëpp ay doomu aadama lañ Sénégal di ko fi falu waaw ñu ngi lay waajal tànnal béer fële wala ñu lay waajal xalabal fee barke démb boo ñaay nga fi dégg benn ministre bu ñu fal yow toogagoo sax
ngay commencé wax naan bi yoon ñooy séddale kon Sénégal dëkkum séddale la. mu ngoog de doy na waat daal Nouvelle Vision TV 313 ñu ngi leen di sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax daal état bi yi ñuy wax nañ ci bàyyi xel. incha allah parce que ñun li ñuy def ñoom ñoo ko waroon def. dëgg la ñun nag buñ bàyyee suñu temps bàyyi suñu liggéey yëpp di génn ci site yeeg ci télé yi di wax. dëgg la pour conscientiser suñuy ndaw ñu toogaat ci dëkk bi liggéey. ñoom ñoo leen war a appuyer teg leen loxo. incha allah di ñaan état bi li ñu koy wax na ci bàyyi xel bu baax. dëgg la ndax ndaw moo mën a defar réew. wér na mag na dem toog jër ko risam jaamu ji yàlla te dem ñaani. dëgg la bàyyi xale yi ñu defar réew mi ñu encadré leen. dëgg la jaa ngeen jëf wa salaam. jërëjëf mbokk Nouvelle Vision TV 313 jàpp naa ne li ñu fi wax yëpp xam-xam la li ñu fi wax yëpp njariñ la yéen ndaw ñi nag gaal du solution ñun ñii ay tukkikat lañ xam nañ li nekk bitim réew man yónnee nañ ma fi barki démb Njaay ñoo xamante ni ñi ngi fanaan ci mbedd bi amuñu fu ñu dëkk ay sans abri lañ kon tukki taxul nga tekki tukki taxul nga am waaye yéen ñi nga xamante ni tamit yéen a yor réew mi seet leen ndaw ñi lan mooy seeni jàmbat ngeen ne ci yéen a fi demandé woon di ngeen fi joxe ay emploi yi nag dafa mel ni parparloo da cee am loolu nag moo war a dakk utal leen ndaw yi liggéey utal leen ndaw yi xëy ñii ne ci géej gi fexe leen ni suñu indetee jën yi bañ a yàqu nit ñi jariñoo ko waaye suñuy jën rek la ñuy jël fii di ko répartir di ko yóbbu ay Europe loolu dafa war a dakk suñuy màdd mooy dem ci àll bi suñuy mango lépp loo xamante ne tey jii fii lañ koy bàyyi ci réew mi da ngay gis boo demee bitim réew moom nga fay fekk pourquoi pas ñun ñu war koo mën a jariñoo balaa ñooñ di ko jariñoo kon nag dooleel leen suñu ndaw ñi dooleel leen suñu jeunes yi barsaq du solution waaye nag yéen ñi yor réew mi te ngeen ne yéenay borom solution indi leen solution bi salaamaaleykum wa rahmatullah